waaw damaa bëgg nga dem ndax ndam li ne damaa bëgg fu mu nii. waaw. nga fekk doon ndax ndam dimanche moom la ñu am ndam moom xaw ma ban. Eumeu Sène day daan Franc. waaw yow li ma la wax ni kañ dagg ko denc. Serigne Ndiaye d'accordul de Serigne Ndiaye d'accordul de. Serigne Ndiaye nee na ngeen teg Serigne Ndiaye nee na ngeen teg. léegi wuyu ma. Serigne Ndiaye nee na ngeen teg waaw. waaye dafa bëgg ñu teg. waaw. kañ teg kay. man du ma teg ci moom dara waaye nee ko bu fekkee Franc am na ci ñun dara. waaw. bu keroog ca ngoon nga na ñëw complexe Mora ma jox ko 4 tenues yoo xam 4 vendredi maa koy soral. 4 tenues kon jeex na du xam nga Mora Couture. waaw complexe xaalis laa soxla. ah. dañuy dem Touba xaalis laa soxla. wuy ma nee ko nag. waaw na am ngorub ñun bu ñu daanee. waaw. lu mu xamoon ci ay maamu Eumeu Sène na ko wax. jeex na waaw baax na incha allah kon jeex na Mora. waaw acca kon bu dimanche incha allah waaw. waaw d'accord ok. merci beaucoup jërëjëf merci Serigne Ndiaye dafa yabaate moom gis nga heure bi mu ñëw chaque jour gis nga ay une heure de temps lay tàdd ay 600000 lay ay si nga ne. da nga ne ci combat kon ci combat bi nga ne nii kon saak bi ay sungu fa si ne ñu ngi lay nuyu di la ziar Serigne. salaamaaleykum wa rahmatulah ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi. ñu sant suñu ñaari waajur di ñëw fekk di nuyu ñu fekk ci plateau bi. ku ci mel ni coach Amath Lamine Samba numéro 2 Abo Fiw. di leen ziar di leen jox leen wàccuwaay di jégaluwaat nag. di jégalu sax waa léegi lan moo tax yow saa buñ la invité nga tardé. Abou Ndour tey teel naa yeew man loolu laa bëgg a tey la ñëw laa bëgg wax man. non tey teel naa yeew de. dama léegi nga ñëw indi business tijetu ma quoi. franc rek njaago bi rek la ñuy topp. premier ministre njaago bi rek. waaw kon ministre. premier ministre kan. waaw kan mooy président. Modou Lo. Modou Lo mooy président. waaw njaago Franc di premier ministre. waaw loolu ban gouvernement la. chef du gouvernement parcelle. non Sénégal lamb ji. déet du lamb ji kay parcelle. nee leen parcelle premier ministre su lamb ji kay mënul doon Franc. waykat yi am nañ seen gouvernement bopp. waaw mbër yi am nañ seen gouvernement bopp. waaw. Sénégal am na gouvernement boppam. waaw non nañ ñu bàyyi suñ gouvernement rek. non gouvernement parcelle. non ku nekk ak sa gouvernement ñun suñu gouvernement lañ yor lamb ji ñun ñooy gouvernement bi. way bi boo xoolee boo demee ci way bi Wally Seck moo yor gouvernement bi. nga ñëw ci état bi Diomaye ak Sonko. waaw jeex na. ñun nañu nangu li ñu yor rek. nga ñëw ci woyu lamb. woyu lamb. waaw non kooku kii laa koy jox Mbaye ak Loum. waaw ok mais léegi yow. seen confiance réy na de Serigne ci combat bi. non ñun amuñu confiance ñun mental lañ am. mental ñun waa parcelle. waaw. mental ngeen am. waaw. am ak gëm-gëm ne. ak gëm-gëm ni dañ koy daan. loolu doole la ci xeex la wala ci cuumukaay la wala ci lan la. non dañoo pare ci plan bépp xam nga làmb moom booy dem da ngay pare lépp. yàlla nag moo yor dernière décision bi. te dañ koy ñaan mu ànd ak ñun. mais Abou Ndour lu ma la mën a wax te wax. mooy Franc pare na. Franc pare na. si doole len. pare na ci bépp boor. mais dama gis xadar bi Franc àndal xadar bi. waaw mais. ba ci Fatafa bi keroog muy jël séedam bi di ko weq muy. mais c'est normal tey xale ak mag ñooy bëree. tey boo leen xoolee ci histoire làmb mag ñi ñu leen fi jëlee yëpp xale yi la. amul benn mag bu fi jëleegum xale. da ngay dem ba fi nga war a jeexalee rek xale yi jëlee la fi. munoo ci dara moo daan sa Sathiès de barki dem. waaye mu dugal Sathiès ci frigo nax ko ba daan ko. naka la ko dugalee ci ñëw di ko woo di ko woyal di ko taggal di ko xaramal nax ko ba daan ko. kooku boobu du Franc de. looloo tax yéen depuis début ba léegi ngeen jël affaire yi sotti ci kaani ak poobar. non moom dafa bëgg ku koy taggal ay maamam. Eumeu Sène moom Eumeu Sène waaw. lamb ji nag sport la munoo fi nekk bëgg ku lay taggal say maam. est-ce que Eumeu soxla na ko taggal ay maamam. non loolu la soxla kay. parce que boo waxee mu jël ñoom jàpp Franc diaboliser ko dóor ko ci kaw sénégalais lan la bëgg. mais est-ce que du Franc bu bëgg ci ko. waaw comme nam la ko. kon wax yi muy wax rek dafa indiscipliné yaruwul waaye Eumeu fii wax na fi lu nekk mbër. fii moom moo lay daan sosal la nga daan ko mu sosal la. moo lay daan mer nga daan ko mu mer. mais Franc moo njëkk a ne Eumeu Sène du champion d'Afrique. waaw mais du champion d'Afrique. waaw mais foofu nag kii man je pense que. kii leeral na ko de. waaw dem si yàlla si. waaw leeral na ko quoi. champion d'Afrique par équipe la ay xas-xas loola rek. waa déglu champion d'Afrique par équipe. mais champion d'Afrique individuel Eumeu Sène n'a jamais été un champion d'Afrique individuel. non d'accord ma Serigne parce que xam la moo tax. demoo woon dew ma woon ki demoon. ki leen ji leen ku leen ko mais attends tey bu ñu nekkee 5. bu ñu nekkee 5. di compétir par équipe. ñun yi ngeen am 3.
ñu daan 2 lan nga yow tey kenn mën na la génne ci champion d'Afrique bi. non d'accord naa li nga mais dama titre dafa am koo xamante ni xam nga amul titre individuel. moo fa nekkoon ak ñoom Nicolas Jackson. waaw bi Chelsea di jël champion du monde des clubs joué sax. joué mais moom dañ naan. mais joué na champion du monde des clubs. mais joué na parce que dafa bokk ci liste. non mais ñun bi ñu jël CAN. mais tey bi ñu jël CAN bi équipe bi am na ñoo xam ne joué wuñu ci kii bi nekkul sax ci liste bi. mais ñoom ay champion d'Afrique la. kii Ndiaylum xaw ma Ngaylum. joué nañ CAN bi ba mu jeex. waaw amul 1 minute ci tànkam. te champion d'Afrique la. voilà. mais tey équipe bee ko yóbbaale. waaw mais champion d'Afrique la. waay sa waay champion d'Afrique na jël individuel. on parle d'équipe. équipe kay moo waa léegi yaa jël na champion d'Afrique. waa léegi champion d'Afrique la yàlla na ko jig le 3 bu ñëwee moo ko doo champion d'Afrique doo mbër. voilà doo bëre waaw le 3 moom. doo mbër nga wax de. non du mbër. non foofu laa naxekat la. nga ne Moussa waaw du mbër naxekat la. mi jàpp jàppoo ma loolu de. Eumeu Sène mi daan Balla Gaye mi leen daan ñaari yoon nga ne du Balla Gaye ko mën. Serigne Ndiaye tey loolu ñëw ni saboté wala la mais Serigne Ndiaye kon Balla Gaye mën na daan nit ki mu mën la. mais kon Balla Gaye moo mun Modou Lo. Balla Gaye moo ñu mën fuuf. waaw moo leen mën bëgg moo ñu mën fuuf yombalal naa leen mais Eumeu Sène maa ko mën fuuf Franc ko mën fuuf. foo teg non Franc nangoo ko ma mun naa nangu Modou Lo parce que Modou Lo daan na ko 2 fois. ba le 3 incha allah. mun naa nañu yónni yàgg bàyyi benn fan a ci des bu soobee yàlla subaa ci des samedi bu dimanche bu leen neexee bu lëndee maa ñëw toogaat fii ci plateau bi. gars yi ne nañ Franc dafa jaaxle moo tax mu koy jaxase njaago yi. dafa lan Franc dafa jaaxle ci combat yàlla mi ma tiim bu dee Franc jaaxle na wala am na benn pression billaahi wallaahi taalaay ma toog sama kër. amul ci benn pression amul la dara lu muy xalaat Franc doom jooyul jabar jooyul kenn jooyul moom kese la bu tëddee day nelaw ba biddanti bu toogee di xalaat Eumeu Sène billaay na tekk ngembam. bëreeg mbër mu mel ni Eumeu Sène ak expérience bu mu am ak combat tey nga dee mu réussir ko est-ce que Franc nu muy communiquer war na bëree loolu jour boobu. lu tax ba warul communiquer noonu dañ ko fay pour mu communiquer gis nga Franc li muy def ci sport la bokku fii mbër mu nekk wax nga fi mbër lu nekk. bërki dem la ko Franc ne fii nga dem fële ñu juutal la mu mer mais moom tiim na Modou Lo wax ko lu gën a garaaw tiim na Balla Gaye ne da doon sulli ji yaayam ba mu ne day dem ci procureur boobu ba léegi demagul saisiragul procureur kañ lay saisir procureur yàq la rek jarul amoo. Sëriñ am na foo toll ci réew mi am na ñu la respecté aussi. non moom moo respecté wul kenn. non xam nga lu tax respecté wul kenn Eumeu Sène. tey munoo yow Franc wax la benn kàddu nga naan ko na ànd ak respect te yow ba ngay signé ak Modou nga taxaw wax ko. nga bañ ñu wax la ko mais ñun ban Sénégal lañ nekk ban sport la ñuy def da nga bëgg yow bu ñu jëlee sa avance ma lay taggal sa maam di la xarabal naan lay téye le champion d'Afrique téye Eumeu Sène surtout Samba Xoyaan. da ngay bañ pièce bu mu dugaloon saa kees mu dugal leen ci. Eumeu n'est jamais content dans sa vie. Eumeu n'est jamais content dans sa vie. pour yow lan moo tax non d'accord. Eumeu bu daanee day mer bu daanoo day mer. waaye image yi ngi fii nañ leen seetaanaat Eumeu ngay daan mu ne tànk bi dafa amoon tab ñëw soox Eumeu ngay daan muy soox naan désirir na nekk sportif li muy bañ a dégg dina ko dégg. mooy lan. Ama Baldé mooy mbëru Pikine. yéen a ngi bëgg a tas Pikine de. c'est le champion d'Afrique génn leen ci li ngeen nekk. non ñun bataille psychologique. kan mooy champion d'Afrique. non c'est le champion de Pikine. Ama Baldé non bataille psychologique Modou Lo nekkul ci wallaay taalaay bataille psychologique ma. seen président gouvernement. keroog dafa taxaw mu ne. ñi Franc bëreel ñëpp kum ci jàpp ñoom ñëpp da leen di boole daan leen ci benn tàkkusaan ci benn tàkkusaan kon moom ay raqam yi mu doon indi ñuy bëre Franc comme moom ay raqam du ñu dara. est-ce que du def nawloowu leen feebar ak yooyu moo tax. na bàyyi nañ génn ci feebar. sport amul feebar. fii ku nekk boo dem di bëre ji da ngay bëre laa yàlla blessure amul mbër mu wér Sénégal. di fa jaare di nuyu waa Yaxya Jóob Yékini bi muy daanu bu ko neexoon bu mu paree mu ne daf feebar te man xam naa li ko daloon. mais Abou dama am lu ma gis. Modou bi muy bëreeg la de guerre bu muy bëreeg Balla Gaye bu ma neexoon deuxième combat bi yéen ñëpp gis ngeen ni mu toll bi mu ñëwee ci stade à une semaine du combat mu chuté perte lépp seen dernier combat bu neexoon ñu génn ne daf feebar nañ bàyyi feebar sportif buy def sport de combat am nga blessure boo yoraale di ko sooxaale. Ama feebarul dafa ñëw pare ñëw ay mbokkam tagg ko mu dem jëndal ko ay parfum yóbbu ko fi mu yaakaar yëpp ñëw Franc dëpp ko moom nag fa mu doon yóbbu. Ama lan moo tax nga nangu feebaru Ama bañ feebaru Modou Lo si deuxième combat ak Balla Gaye. du ma ko nga nangu feebaru Modou Lo
si deuxième combat mook Balla Gaye. non nangu ma ko de maanaam dama lay expliquer à 2 semaines à 10 jours. da nga ne dafa chuté yow xam nga si dara mënoon na bañ a bëre. waaw léegi la moo tax nga bañal Ama mook Franc tamit wéerul. mais Ama wér na. ah non mais attends. non Ama man mënu ma gëm ñu ne da ngaa feebar. waaw nga bëri sa feebar boobu bëri nga si nga seeg Modou Lo bëri si seeg Gris Bordeaux bëri si seeg Franc kon kañ ngay wér. non mook bii la ñu wax mook Modou Lo on parle de mook Modou Lo rek. waaw dañ ne boobu wérul. léegi yow foofu nangu woo ko. léegi man sama problème mooy lan moo tax nga nangu ni Modou Lo tamit deuxième mook Balla Gaye dafa feebar. non nangu daa cautionné wu ma feebaru Modou Lo bi wala déggoo maanaam su ma neexoon ma ne Modou Lo génn ne dama feebar. ok mooy bi muy bëree ak. bi muy bëree Balla deuxième combat waaw. su ko neexoon mais dafa dem bëri. mais daal fi ma mais dafa am lu mu bëgg. xam nga ko revient à nos moutons mooy Franc Ama. Franc Ama waaw. xam nga waxtaan lu bëri soo d'accordul ak nit da nga koy wax d'accord dafa am fu bëri fa xam d'accord mu fa ak Serigne Ndiaye. ak moom waaw mooy. waaw xam nga fu ma d'accordul ak Serigne Ndiaye. mooy tay jii adversaire bu fekkee da ngay dajeeg moom cëraloo ko kon yow tamit yow mi bëri ak moom doo champion. parce que am na lu tax Franc bëggoon jël ëmm. non si cëral nañ ko donc kay. non xaaral ma expliquer la quoi parce que ëm dafa am wax yoo ma jaaxal yoo xam ne gisuma ko ci ëmm seen. mooy ëm boo ko daanee mu ne dama tàpp boo ko daanee mu wax lii loolu gisuma ko ci ëmm seen am na si yeneen mbër yu ma ko gën a gis. que ci ëmm seen xam nga nit. waaw non. xam nga kii jël na roi des arènes sax Modou Mbaye daw si di ko tàllal micro mu dóor ko ku. waaw non loolu tàngoor émotion. loolu émotion la. tàngaayu combat bi. loolu émotion la. wala tàngoor. mais Sa Thiès bu noonu kii. waaw mais histoire day bind. Modou Lo def na ko doomu mamma bi. Modou Lo def na ko doomu mamma bi. booboo gën a garaaw sax. loolu tàngoor la. non doomu mamma bi na ma yàlla baal te jégal ma. donc loolu combattant bi yaram day tàng rek. mais loolu noonu su ma ci waxoon. grave ñu diaboliser. ñu diaboliser booy bi. waaw non dama la bëgg expliquer que yaram muy tàng mooy def loolu rek loolu moom. mais am nga lu ma nanguwul. waaw dama bëgg Serigne Ndiaye ak waa kër Modou Lo ak waa kër Franc yi jamono ji dañoo taxaw pour tas Pikine. non loolu laa gis. léegi dégg nga li xamal lu tax dégg nga fi mu ñëwee ni Ama mooy champion Pikine te ñu ngi jëm ci bis bu mag am na luñ fi passé woon lu Modou Lo réussiroon mooy ñëw. xaw a jaxase voilà léegi waa Parcelles tey gis nga communication Serigne Ndiaye te ku ko xam ne dafa mel ni Serigne Ndiaye doguma la foofu. làmb ba mu làmb daj. gox yëpp am problème yow mës nga gis Parcelles seen problème nga gis ko ci internet bi. non mës nga ko gis yow. déedéet yow mës nga ko gis. mës nga ko gis gox yëpp am problème mais gis nga Pikine pour ma yëngal ko dafa mel ni ndox mu may dajji di naan. tey kay noonu nga ñëwee pour yëngal ko. pour ma bëggantewuñu benn li ñuy wax ci ñoom ci du dëgg bëggantewuñ te li ñuy wax ci ñoom du dëgg mën naa la fi génneel wax la ay kii. ama toogal fu nekk yaa ngi fay dugg yaa ngi dugg samay kër ak yaa ngi dem fépp mais da ngay daanu. kan la uma force da ngay daanu. kër yi yaa ko boobu mu war a dugg sa yeggi abo dafa la mu la bëgg a laaj mooy lu mel ni excès de confiance moo xaw a nekk wax parce que moom la sama indi est-ce que loolu jàpp nga ne bu ko Franc bëree contre Eumeu Sène mënul am lu ko bett. non Franc gëw ma mu bëre waale loolu man li may wax Serigne Ndiaye rek mooy toujours rek champion booy bëre ak moom da nga koy valoriser quoi pour boo ko daanee ñu xam ne daan nga champion quoi parce que Eumeu Sène les faits sont là quoi daf fi def dara leader la boo xamante ne combat yi gën a métti ci carrière bi moom moo ko bëre tey boo leen doon natt tey ci moo Franc ci combat jànq yi ñu bëre Eumeu Sène ngay jox ne moom moo ëpp niveau fuuf ci wàllu làmb moo tax mbër mu mel noonu nag booy bëre ak moom rek da nga koy cëral lenn nag laay wax Franc ndox du bàyyi yoonam bu mu bàyyi ni façon bi mu doon bëree ci làmb dégg naa benn supporter Eumeu Sène léegi mu génn ci ligne bi mu ne Eumeu Sène day xaar Franc avantage boobu noonu la ci am mais Eumeu Sène mbër la moo xamante ne ni